salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi tey nag damay wax ci ñaari point bi ci jiitu moom mooy Nabou Dash divorce bi beneen bi ci topp moom mooy Niakharagne Lo Nabou Dash Sénégal yépp ñu ngi naan ma divorcé Nabou Dash bi Nabou Dash divorce bi nii la demee jëkkër ji email la ko bàyyee email la ko waxee divorce bi maanaam comme ñu bind la email ne la jëlal say bagage bëggatuma la kër gi boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp email lu ma mus sa gis ci àdduna bi mbete kuy liggéeyee poste wala kuy liggéeyee banque wala bindkatu leetar email xanaa sax fase nit ki boo koy fase nga def ko ci fase bu rafet woo ay nit ay mbokkam teew nga ne ko jébbal naa la say mbokk mu am ñu ko seede waaye email lan fase Nabou Dash email fase bi nag xam nga lan moo waral divorce bi maanaam mbergaan mi ka takkoon dafa déggul lu ko neex ci Nabou Dash ñu bari dañ koy woo naan ko fi nga dugg baaxul xanaa xamoo fi nga dugg ay mbokkam di ko woo naan ko kii day saaga internet bi jëkkëram ju njëkk ja lu ne la koy wax yow yaa ci topp ndax bu ngeen amee problème nii la lay def maanaam sénégalais yeeg mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmmam yeeg ñëpp dañuy xas mbergaan lu ne ñu wax ko naan ko ki nga takk waroo ko woon a takk lii du sa place lii du sa nangam moo waral divorce bii am tey loolu moo ko waral mais nag gars yi dinaa leen wax benn affaire moom nee na jëkkëram ju njëkk ja di njaw faal di sama xarit dootu ko saagaati mi ngi koy jéem a neexal nag xaw ma dafa bëggaat njaw faal jël ko xaw ma ndéet mais njaw faal maa ko woo tey téléphone na ko njaw mu ne ma ma ne ko barki Serigne Babacar Si moom rek nga bëgg Khalifa Malick rek nga yaakaar Nabou Dash boo delluwaatee ak moom man Adamo ma bàyyi la àdduna ak alaxira saaga na sa yaay wax na la wax ju bon ju nekk boo delluwaatee Nabou Dash ma bàyyi la àdduna ak alaxira Nabou Dash doo gor njaw faal ni mu baaxee njaw faal nga xam ne lu ne defal na ko amul loo koy fayee lu di ko yàq di dugg ci famem di ko yàq lu ñaw di ko wax yaayam di ko wax papaam tey ngay ñëw di ko neexal nee naa ko boo duggatee ci Nabou ma bàyyi la àdduna ak alaxira sénégalais yi ree Nabou déglu leen ma nag Nabou Dash jàpp nañ ko mystiquement barki alxuraanu karim bu yeboo ñu woo Thierno Moulay Sow wala Serigne Mara Niass borom junne yi mu xool ko parce que kii jàpp nañ ko mystiquement de billaahi yéen a ngi ree may ay mbokkam buñ seetaane Nabou Dash dina gën a yokk feebaram bii dañ koo liggéey Nabou Dash mi am na feebaru xel li ma leen di wax dama koo xam ma wax mu dindi greffage bi wane 10 cokkam yooyu nga xam ne moo nekk ci bopp bi Nabou Dash mi liggéey nañ ko de ay mbokki Nabou Dash lay ñaan bu leen seetaan Nabou Dash mbir maa ngi ëpp loxo jóg leen ngir yàlla fu waay mën a wutee sëriñ dafa dem ci sëriñ ji gaaw ñu sangat ko tuur ko kii liggéey nañ ko jàpp nañ ko mystiquement de jóg leen bala moo yeex ay mbokkam waaw sénégalais yi dañ koo jàpp mystiquement Nabou Dash beneen bi ci topp mooy Niakharagne Lo Demba Xaragne Lo Niakharagne vidéo bi mu def mu naqari Sénégal yépp muy ban vidéo fekk paa bi di liggéey ci restaurant bi ñaa di ko sinap naan ko gis nga ko dafa foowee ndawam bu respecté woon ndawam du mujjee fii mais ñaa yaay baadoo la mu metti Sénégalais yépp yàgg naa leen a wax ci ñaamee du ngeen ma gëm maanaam baadoo la boo xam te nii xaalis dalaa dab nii nga mën a comporté woo ñi nga xam ne dañoo juddoo ci xaalis màggee ci xaalis yaroo ci xaalis xamuñu lii xamuñu toroxal nit kee day liggéeyam te leer na ma la mu investir ci Sénégal wala defal ko ay njabootam yow mi bokkoo ci yow mi wane say million yow bu du woon ak Wally Ballago Seck lan ngay am ñaa lan ngay am Wally bis bu amee contrat day woo promoteur bi ne ko daggalal Niakharagne Lo béyee yaa ngi dégg nga waxtaan ak moom ngeen def contrat yéen ñaar mu dem jëlal la salle bi nga fay ko xaalisam nga téye sa weccet ñaa bu du woon ak Wally Ballago Seck lan ngay am lan Wally nga xam ne moo lay fay di la duuti loo di la jox xaalis nga koy sinap sax dafa respecté dafa nangu kuy daan doolem dalay respecté jaaykatu café yi fu mu leen fekk day toog ak ñoom Baye Fall yi yëkkati xaalis jox leen encouragé leen di encouragé ndaw yi di leen dolli doole di yëkkati seen doole di leen dolli di leen jàppale amoo looy def yu dul toroxal ñi nga xam ne dañuy liggéey seen bërëbu liggéeyukaay di leen sinap naan leen dañoo respecté wu seen ndaw fii Europe daa am na muy daxee ku nekk ak la ngay suivre man mii Albert Guero laa def Albert Guero mooy man restaurant laay liggéeyee te man ñaafu ne laay dem ci àdduna bi gars yi gis nañ ko xaalis fol ma nit lu ma neex laay wane foo dem mën naa faa dem hôtel boo dugg wala boog ma dugg sax foo mu sa dugg te man ci restaurant laay liggéeyee yaakaaruma kenn
xam nga yow da ngay yaakaar ci nit ñi pour dund man nag damaa yaakaar ci sama bopp pour dund différence baa ngi noonu kële yaakaar ci boppam pour dund yow nag da ngaa yaakaar ci nit ñi pour dund xaalisu nit ñi ngay dundee kële di dundee ñaqam bokkul de bul jaawale lu bokkul yow xaalisu nit ñi ngay dundee kee di dundee ñaqam bul jaawale li nga xamante si ñi bokkul gars yi ma dellu waxaat leen ñaaxarañ loo li mu def kenn du ko def li mu def kenn du ko def ñaaw na trop ñaaw na trop amoo benn respect ñëpp naqarlu nañ ko nag ñaaw na lool wasalaam